dikkati na weñ wa neexul ba neexul waaye ma nga bañee ca mbànja xaan nga turbine yéen a kaay naan maan kaay président Macky Sall day jagat-jagatee na boppam yóbbu Touba dem seeti nag xalif général des mourides Serigne Mountakha mu baax mi coow la mooy gannaaw audience ba ndax président Macky Sall dëgg-dëgg dalal na xeluk Serigne Mountakha mu baax mi borom ree ji yéen a kaay bi des média bi naan man fàttaliku leen deltu ginnaaw ca 2021 gannaaw juróom-ñeenti at yoo xam ne lambaatu moom président Macky Sall mi ngi ceeg réewum Sénégal lamb fu mu lamb mu ne bii dëgër naa ñu ne ko këng-këng ay nërmeelu yoo xam ni maar day taali ay bakkan yu bari di rot ci géej gi te suñuy doom ñoo cay daal di dugg ngir uti ëllëg goo xam ne lu ñu mën a am moo leen gënal toog ci réewum Sénégal di xiif xool seeni njaboot ñiy xiif waxtu woowu nga xam ne réew mi daanaka ëllëgu ñoŋ yaakaar amu ci woon moom président Macky Sall ne woon ndaw yi ma ni la comprendre naa leen seen njàmbat daal man Sall comprendre naa ko tribune naan tey jii la waalo gën a ay moom président Macky Sall ma ni la comprendreul ndawam dara ndaw yaa ngi sëngéem ndaw yaa ngi sonn ndaw yaa ngi tumranke ba maar day taali terewul nag yéen a kaay des média bi naan na ndaw yi xam seen bopp mooy dëgg le mandat yéen a kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany mu ne président Macky Sall nganam nga ca Touba day du wàññi réew mi dara te du deltu ginnaaw lenn ci ay dogal yi nga xam ni bëgg na ko jël Sall ngaari lam tooro ma ne la lépp loo xam ni kilifa diine digal na ko du président Macky Sall moo koy jëfee moom kay la mu def ca bopp ba def ko ca xel ma nit mënta wax ba président Macky Sall du jëfee yooyu tribune yéen a kaay naan maan Bougane Gueye Dany nga ca kaw président Macky Sall ti naan kon force occulte yi nga xam ne yaa ngi ñu koy gëmloo yaag say ñooñ amul ci sa bopp la nekk da nga bëgg fi mu ne tiital askanug réewum Sénégal say feem la ngir kenn du génnati ci mbedd mi te ñëpp xam nañ ni gars yi nekk ci pick-up L200 yi ci yéen la ñu faree waaye duñ ay force occulte l'évidence yéen a kaay naan maan Bougane Gueye Dany gëm sa bopp ña nga yekk président Macky Sall keteme goo xam ni maar day taali Bougane naan président Macky Sall daanaka yaakaar gu tas la ci réewum Sénégal sénégalais yi ba ñu naan Abdoulaye Wade déedéet te 2012 boobu day tafoon nañ seen yaakaar ci président Macky Sall tey jii Bougane naan leen yaakaar gaa yaa ngi xeeku fa yallaahu Sall mënulu ñu dara te sunu ëllëg ak moom day amun ci yaakaar léegi comme fam nu jagat-jagatee fam nu jëmee ko yées Bougane naan kon ay noog suñu réew mu ne ñum faat gi ngeen di faat bakkanu doomu aadama yi rawatina sunu ndaw yi na dakk Sénégal soxla na leneen lu dul lu ko wàññil ay ndaw libération yéen kaay naan kon xanaa xamoo ni faatu bakkan gaa ngi mel ni tulleeg maa la ci réew mi demal ba l'hôpital dalal jàmm ma ni la nee nañu andil nañ leen ay blessé yoo xam ne maar day taali ñenn ñi pistolet ko def ña ca des nañu dañ leen jam wala gor leen jaasi ñeenti nit ñoo xam ne ba ñuy ñëw àndaale wun bakkan andil nañ leen ko ñaamoon gaañu ñëpp génn nañ ba mu des kenn koo xam ne fi mu ne ma ngi ca réanimation Bougane naan Sall ñu teg lii de yoor naan kon waaye coowal Serigne Saliou Gueye li nag ndax club bu presse sénégalaise ba nekk ca France ña ngay sàkku daar ñu bàyyi Serigne Saliou Gueye Bougane Gueye Dany ci direct news naan dara Serigne Saliou Gueye kay déranger régime bi fi mu ne looloo tax ñu daal di koy teg loxo xam nga chroniqueur la ci Sen TV te Serigne Saliou ñëpp nangu nan ne jàppalewul gëm sa bopp bu ma doon ab dictateur dootul wax sama télé waaye liggéey bu rafet ba nga xam ni ma ngi koy def looloo tax Serigne Saliou Gueye fu mu waxee ma ne ko ay ca te coow li mooy lu nu wax ci réew mi lu dul nan bàyyi Serigne Saliou Gueye day waxuñu dëgg ndax Serigne Saliou ma ne la noppi loo ko moo tax ñu daal di koy tëj caxatee ko jaay ko doole moo tax ñu daal di koy tëj nañu nag taskatu xibaar boo xam ne mësta am parparloo ci réew mi te xam nga président Macky Sall sóob na réew mi ci pàccaxoo goo xam ni maar day taali jaxase na réew mi daal di koy salfaañee bëgg-bëgg gëm-gëmu doomu aadama yi mu daal di nërmeel Bougane Gueye Dany ne ci ëllëg goo xam ne xamuñu fun jëm ak Sall day lañ toll l'exclusive yéen kaay naan man kàngam yi day ña ngay werante nag ci xam-xam ci coow li nga xam ne am na ci biir réew mi moom Boubacar Boris Diop Felwine Sarr ak Mohamed Mbougar Sarr ña ngay xam le ni ñaari nit bu ñuy xeex te mu wóor la ni kenn ki moo mën moroomam soo àttewul dëgg-dëgg da ngaa sot situation bi nga xam ne Sénégal min ci fi mu ne kenn teguñu ko kudul président Macky Sall ak mbugalam waaye tam doole ji nga xam ne mi ngi koy jagat-jagatee riikook askanam ñu janoog nguur goo xam ne ku ko diir mbagg mu tëj wala mu dàq la nga daw bitim réew liberté doomu aadama yi nguur gi daal di caxat-caxatee jëlub askanam jëluy fital di ko tiire te it bu ñu faatoo dara laa ni la du leen ca fekk Omar Youm ci direct news naan kon fi ngeen di xalaatee daal jaaxal na ma waxtu woo xam ne ay bakkan a ngurot ñuy taali université ak yi caxat-caxatee li nga xam ne askanug réewum Sénégal ko moom ngeen di dooleel xale yi jaaxal na ma critique yéen a kaay jox kàddu Doudou Ka naan li may wax nii dama koo dund dib Sénégal am sañ-sañ ci wax ko ma janoog ay doomu Sénégal ni man di gis ci seeni gët ak een goo xam ni maar day taali ñuy caxat-caxatee ay këru jàmbur ni ki niñ ko defee sama bosti sigi coor ak ci Ndakaaru di agressé république bu Sénégal di république boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk Doudou naan leen waaye yéen Boris keroog ba Ousmane Sonko di woote fitna ci réew mi fu ngeen nekkoon lan moo tax kenn déggu leen woon tey jii nga xam ne ñu ngi caxat-caxatee alalu askan wi nërmeel koomu réewum Sénégal yàq ay institution dugal sénégalais yi ci pëccëxoo goo xam ni maar day taali jaxase askanu réewum Sénégal ci seen
biir mën ngeen génn nag di dal ci kaw république bi waaye tam dal ci kaw président Macky Sall te loolu lan dul nangu l'enquête ko di jee naan ku wootewul jàmm daal yaa ngi soob réew mi ci fitna dal gi Sénégal am nañu fexe ba mu wéy ndax mooy sunu jàmm réew mi ko di jee naan xamee wuñ ko ni de waaye nag coow li mooy fu tooñ yendu ndax jàmm dana fa fanaan ndax jàmm ji moom mi ngi ci loxol président Macky Sall réew mi naan laataa muy wax jàmm di amaat ci réew mi xam leen ni Sénégal ñi ngi dund jaxannama fi mu ne hôpital régional bu Ndar opéré tudd ndax produit anesthésique amuñu ko carburant boo moytul mu daal di ñàkk ci réew mi 24 heures yéen kaay jox kàddu Moussa Baldé moom ministre bi daal di xam le ni ay étudiants yoo xam ne dañuy yàq direction ak administration bu kut daal di taal ay bus yoo xam ne personnel ba la doon yóbbu daal di jël ay bureau professeur caxat-caxatee amphithéâtre ñu daal di caxat-caxatee étudiants yooyee dëgg-dëgg ci seen dënn boo ko xaree njàng daal nekkatu ci ak bëgg-bëggam l'enquête naan kon jàmm lañ bëgg ci réew mi le Témoin yéen kaay naan cité kër góor gi daal ma ngay nokkiwaat ndax nag tëj ràpp gañ ko defoon ngir kenn mënta dem ci kër Ousmane Sonko dindi nañ ko Vox Populi naan maan Yewwi Askan Waa ngay sàkku ñu def l'enquête ngir leeral fa Human Rights Watch di sàkku ab enquête boo xam ne daanaka kenn mënu caa teg loxo l'Observateur naan boobaak léegi Ousmane Sonko kenn déggu ko fu Sonko nekk teyit nag manifesté yi ba fa nu jëm mën naa nërmeeluwaat ci kawam moom Sonko fayal laaxu 24 heures yéen kaay naan maan en attendant jàpp leen ni bépp consulat bu nekk ci àdduna wërngal këpp te Sénégal moom ko tëj nañ ko Tribune yéen kaay mel ni ku naan maan sa boo xun ma la ñaari mandat yi benn bi mooy ñetteel bi mandat bu président Macky Sall beneen bi mooy mandat d'arrêt contre Ousmane Sonko lii day loo ci manti déggit mën naa taal réew mi laataa loolu lépp Hadjibou Soumaré Tribune naan maan woo nañ ko ci coowal xaalis ba mu ne woon dañ ko jébbal Marine Le Pen L'Info yéene kaay naan maan xaalis ba ñu defoon ci mbay mi ngir mu ñoŋ anamu naaw na naaw gu doy waar lool Tribune yéene kaay naan maan gannaaw ay jàmm groupe Excaf fa ngay nokki waat ak i bor yoo xam ne yoroon nañ ko daal di koy fay fas yéene waat ne sarax ci langue audiovisuel ci réewum Sénégal Le Témoin yéene kaay naan maan wax ji bàyyi leen xel kàddu yi ndax jinne lu mu màggat dese ngela ji joo xam ne dana jommal gu ne troisième candidature du président Macky Sall bii ñu koy xeex ngir 2024 mbaadu ndax coow li mooy Sall ma ngi leen orienté feneen foo xam ne xamuñu ko mbaadu fi mu ne opposition bi ni muy doxalee na muy feccee sabar ga ak nam koy daanelee mbaadu lépp ci loxol Sall la tegu mbaadu géem bi nag ni muy doxee Sall moo koy orienté di xooloo opposition bi fa mu bëgg ak di ko doxloo fa mu bëgg attention Le Témoin yéen a kaay naan man opposition bi président Macky Sall mi ngi leen di dugal ci ndëgg sërëx goo xam ne yéen a ngi ciy tàbbite xamu leen ni Sall daal dëgg-dëgg ab jinne la ci wàllu politique yéen a ngi wax ñetteel bi mandat du ko fi defee président Macky Sall boo moytul mi ngi ci ruq goo xam ne du def troisième mandat te dina wéy di toog ci réew mi kon nag lu ngeen di yàq Le Témoin yéen a kaay naan xool leen ko ndax nag ma ngi leen di orienté yéen opposition bi foo xam ne ba fa nu jëm yéen a kaay bi ne ma la neex président Macky Sall ngeen ne ak lu ci am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm